nga xam ne mooy suñu kilifa ci jataay bi te ñëw jëmmal ko ànd ko waa daayira Hizbut Tarqiyyah sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la sant di la gërëm ci sa yitte ak sa taxawaay ak sa pëstëf ak sa woyof loolu nag du kiimaan ndax doomu Cheikh Mamadou Fadil yëmalim yëpp war naa daje ci moom kon ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax ndax mën nañoo seere ci yow ndax ginnaaw bu ñu Sëriñ Tuubaa boole lim ñu boole itam suñu diggante yàgg na ndax ab diggante bu matee fanweeri at ku génne ci samay at la ci des du bari kon boo samay at néew na lool kon yàgg na lool kon xam naa ci yow lu bari lii la sëriñ bi dénk itam ginnaaw sa mag ju baax ja sëriñ Mamour Mbacke yàlla suñu borom doole ay leeram tasuñu ci barkeem xam na ni ma tëgg ko sëkk ndax kàddu ya sëñ bi seere wax ko ñëpp dégg ko ne doy nga ma ci lii doy nga ma ci lu dul lii loolu mooy li nekk ci yow ndax sa xajoo taalibe yi mate na ko sa mën a dékku mate na ko sa bëgg Sëriñ Tuubaa may na ko mate na ko sa positif mate na ko kon nag ñu ngi lay ñaanal yaakaar ji ci sëriñ bi am ci yow ba tax mu teg ko ci sa loxo yàlla na yàgg ci sa loxo lool fa nga day cee ngërëmu Sëriñ Tuubaa de yóbbante nuyu akub siyaare ci suñu kilifa sëriñ Abo ci taxawaayam rawatina lii nag nga xam ne loolu fukki at ak nangam ndax penc mi xat na te xëy na ñàkku ci ay yitte waaye wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun xam na ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa la te moom lañ koy defal moo tax mu bàyyiloo ko saa suñ waxtu wi accès bu ñu laaj waa ndigal day wax ne jërul laaj ndigal nañ ko daa defee rek jëruma tàggu ba noppi joxe ndigal li nga wax kon loolu ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm di nuyu bu baax nag sëriñ Youssou Diop di teg nuyu daara yépp ci loxoom di ko santaat bu baax a baax nag di ko gërëm ci yitteem ak pëstéefam ak taxawaayam ndax liggéey bii nekk ci sa loxo li Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu kilifa bu baax gi di wax naan séentuwuma koon yaakaaruma koon moo la dal dangaa nekkoon ci liggéey bi rek nekk ci waaro yi te mën naa di cee seere ndax nëgë ni bu mosaan jot daaw am jot danga daa ànd ak sa jëwriñ ji rek léeg-léeg sax nga yeex a màggal si lépp ngir bëgg lépp jag ci say xalaat ak sa defar te doo fekk dara lu yàqu kon nag bu yàlla demee nga ànd ak moom ni naw toppin gën a rafet ndax te mooy ni yoon yu baaxoo rek taaxatun am ya ndax kilifa boo ko xasee ba jiital danga koy bañ jiitu ci dara noonu nga defoon sa digg ak moom ba yàlla def liggéey bi ak sa ceew waxtu wu ne it ma di la ko seeral nee naa leen sa yuusu de xam naa ci moom jikkoy ku mën a mastaan ñëpp la ku mën a diglu ñëpp la waaye bu ak doogu agsee nag la mu war a def dana ko def te Sëriñ Tuubaa la koy seeral loolu xam naa ko ci moom loolu nag dalal na suñu xel ci yow ci liggéey bi ndax liggéey bii liggéeyu daara ji yéen amu leen benn luy war a tax ngeen juum ndax fi ngeen féete ci yoon wi ak yaakaar bi sëriñ bi am ci yéen ak ni ngeen taxawee waxtu wu nekk moo tax li ma lay fàttali rek mooy luy gën a ñoŋal liggéey bi doonte xam naa ne yéen a ngi ci doxeen wi ngeen di doxee na ngeen xam ne la leen chef bi laa waxoon àgg ngeen ca kon woy leen ci liggéey bi rek bu leen soppi dara nii ngeen di doxee ba ñëpp maase xam ne lii ngeen nekk ku ngeen ko àndalutoon ku ne dem na ba xam ne yéen a ngi ci biiru dëgg loolu doy na sëkk te loolu sama seere tuuti na ci ndax ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa seereel na leen ko te ba liggéey bi tàmbalee jëm ne Cheikh Abdoul Ahad ba nëgg ni bu fi ma sa nekkal Sëriñ Tuubaa ku ne seereel na leen ko seere soo xam ne dangay yaakaar ne kii moom li ngeen am ci moom ci ngërëm day mel ne ci moom ngeen tàmbalee te du ngeen jàllaat ci keneen noonu la ab taal bi war a mel ñëpp nag kenn ku ci ne seeral na leen ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacke seeral na leen ko Cheikh Abdoul Khadir Mbacke seeral na leen ko
Serigne Saliou Mbacké seeral na leen ko ba àggoon ci wax leen ne leen seenu màggal mooy sama màggal seenu gàmm mooy sama gàmm loolu fa la seere mën a yem. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom itam bi mu agsee wéyal ko noonu mujj na lu agsi rek mën a yóbbu leen Hizbut Tarqiyyah. Cheikh Sidi Muxtaar dégg naa ba tàyyi mu seere ne li ko gën a yéem ci yéen mooy def lu baax sax yomb na waaye li jafe mooy sax ca yéen nag da ngeen a sax ci jëf lu baax lu ñu leen bett wenn melokaan bi la loolu nag tawfeex la. kii fi nekkal Serigne Touba rek tey di Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa bokk ci seen biir Serigne Touba boole ko yéen mu mel ne ab sàmm ci yéen amu ci yéen it sago loolu ñëpp xam nañ ko waaye yéen itam wane ngeen ci seen digg ak moom ne mboolem ni mu ànde woon ak yéen ci kanamu ay kilifaam wan ngeen ko ci ginnaaw ay kilifaam kon nag ñu ngi leen sant ci tey rafetlu liggéey bii nga xam ne moom moo ci joxe digal ndax yéen du ngeen def du leen ki fi nekkalu Serigne Touba digal te loolu itam mooy seen njiglaay loolu rek mooy li war a am ñépp a leen ci war a dimbali nag lépp lu waaye soxla ci yéen na ko jaar ci ki fi nekkal Serigne Touba ndax loolu kat ndigalu Cheikh Abdou Lahad woon ndax yéen Cheikh Abdou Lahad leen tàggatoon mel na daa xool fi ngeen war a féete ci yoon yi mu taxaw loo leen fa digaloon leen ko nee na bu leen ndax dara ak ki fi nekkal Serigne Touba kon loolu léeg-léeg ma ne ku leen di sikk ku ne it na xam ne ndigal doomu Serigne Touba lay sikk te Cheikh Abdou Lahad mooy lu ko digaloon kon digal loolee nag lu àdduna soppi ko lu wax yi bari yéen woy leen ci loolee leen Cheikh Abdou Lahad waxoon te xam ne ndigalam loolee du màgg te du ràpp te loolu mooy seen ndimbal mooy ndimbalu yoon yépp itam kon ñu ngi leen di sant leen gërëm tey gën a dalum xel ci ne Cheikh Mouhamadou Mountakha yéen jëm am ci yéen te ko doon mottali ay kilifaam loola Serigne Touba dana ko mottali ci yéen nii mu def bu yàggut tam boole daara jëpp boole leen ñu nekk wenn say waxoon na ma ne ma lii may def ne la ma ci julu bu noppee dana yombal sa liggéey kon nag loolu ak cant la lépp kon gis bu soree la ci am daaw seer waxoon na ko ay xalaat yu xóot yu mu amoon ci yoon wi ba mu agsee ci yéen dana ñoom de ay soldaar lañ rek ñooy soldaar yoon wi loolu doon na sëkk seere kon nag bis bii ñu dëgmal te amul lu moom te lu ñu am ci lañ ko amee te suñu yaakaar jëpp itam ci lañ ko yaakaar yàlla nañ ca dajeeg tawféex yàlla nañ ca dugg ak jàmm génn ci ak jàmm te daje ci ak tawféex daje ci ak ngërëmu Sëriñ Tuubaa yàlla nañ Sëriñ Tuubaa dimbale defañ ci tawféex bañ sellal ko ci biir ak ci biti buñ ci def daray njistal buñ ci def daray àdduna yàlla na Sëriñ Tuubaa dox suñu digg ak bakkan yàlla na Sëriñ Tuubaa dox suñu digg ak seytaane ci liggéey bii ba nga xam ne duñ ko mën a rax ci dara ndax loolu rek moom moo mën a dox suñu digg ak moom ndax bu loolu doy di doomu aadama danañu jàpp waaye nag moom buñ jaayantee suñu digg ak moom rek la matu dana ko matal kon yàlla na liggéey bi ak jàmm njàng mi ñu fi tàmbali itam lépp itam na ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxe Sëriñ Yuusu tey nee na ko la ne ci pénc ma bu fa dara manqué luñ ci yokk buñ ko wàññi waaye fii ci sama wet itam dama bëgg ngeen beral ma kuréel gi saa su xëyee ñu yëkkati bu ngoonee ñu defal ko loolu itam ab yëg-yëg rek diggam ak Sëriñ Tuubaa waaye loolu lépp nag ak dolli ko ci yéen ndax day mel ne Sëriñ Tuubaa ak dundam da ko sarse woon ba mu fees del ba dara xëju ca ba booy xool ci taarix lépp rek loo xool mbindum sëriñ bi waxtaan yi mu daa waxtaane nit ñi delloo gi mu leen daa delloo ci yàlla julli yi ak lépp rek lu ci ne doo xam moom xaj ci dundu nit waaye Sëriñ Tuubaa dundu nit noonu sëriñ bi defoon nag Cheikh Abdou Lahad Mbacké daa waxoon ne nelaw guddi ginnaaw bu Sëriñ Tuubaa ñibbi seen njaarim lañ ko doon xam yéen nag xaal boobu la leen Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg a delloo kon nag yàlla nañu yàlla yéegewaale ba ñu itam ñu ànd ko yéen ci biir ak ci biti tamit dëgg ci suñ biir xol yàlla nañu ci Sëriñ Tuubaa dimbali wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh